bokki Dakar ak li ko wër nee naa la ndaanaan di woote dina ndaanaan boobu kan la Assane Ndiaye en live ma ne ko Assane Ndiaye samp na ba dëgër de kañ la samp nee naa la samedi 5 avril 2025 nee naa la Assane Ndiaye soirée boo xamante ni la woote soirée bu neex ba romb bu neex la woote de ma ne ko waaw Assane nee na fan yi nga xamante ni ngeen maa namoon jox naa leen rendez-vous samedi le 5 avril 2025 ma ne ko foofu fan la ñu ne mi ngeen di woo Alizé ku xam Assane Ndiaye xam nga ci Alizé nee naa la première partie kan moo koy tëj xanaa Seydina moo ko nar a rëkk ba mu nooy ñëpp waaw bu paree rek jox magam yu baax ci tarkalla macha allah ñi nga xamante ni yéen nga ko namoon bëgg a noos bëgg a xappi bëgg a noos amul fenn nag nee naa la ku nekk na nga tànn sa coppite bi la saf nga ànd ak moom wala nga xool ku la neex ngeen fas yéene tàllal ba Alizé samedi le 5 avril 2025 nee naa leen Assane Ndiaye mi ngi leen di jox di tege ak rakam bi baax di tarkalla macha allah nee naa leen bés bi ko tardé di nga tardé lu neex a neex ndax nee naa leen Assane dafa namoon fans yi Assane dafa namoon fans yi namoon Assane kon affaire bi ndamante la kon rendez-vous 5 avril 2025 Assane Ndiaye ak sëy moo tax ma ne ko bi la bees dina neex ba romb neex ay bi la bees bu ko tardé di nga tardé lu neex ba romb neex